الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammadin barki borom Touba barki soxna Jaara mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare rawatina mbokki internet yi ñu ngi fii ba tey ci Porokhane ci barabu siyaar yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ànd ko Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag ci teenu Maam Jaara ku gis décor bi ni mu mel xam ne raj-raj loo beeg buuxante bi ak sàkku tuyaaba loolu moom naka jekk mooy taarix bi mooy yoonu murit mooy bëgg lu baax sëñ Balla sans plus tarder dañ lay nuyu ci turu Khidma 28 dikk ak yow nag ci laaj bu njëkk bi mooy nga defal ñu tuuti ab taarix ci teen bi nga xam ne moom la ñuy wax teenub Soxna Jaara ak nekku soxna ci Porokhane noonu ciy ñëwee ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi ci turu Khidma 28. maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Khidma 28 maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci teewaay bi fii ci màggal gi di nuyu seen équipe yëpp di wax ne teenu soxna si moom mooy barab bi nga xam ne ci màggal gi moo ci gën a mën a woo mbooloo ndax barkeb soxna si ku ñëw Porokhane muy màggal wala bu dul màggal li ngay njëkk a xalaat mooy dem ca teen ba barkeelu ci ndox ma jógee ñëw ca barab ba siyaare soxna si. teen bi nag taarix moom xam nañ ne soxna Jaara bi muy ñëw fi Porokhane sëriñam sëñ Mor Anta Sali la fi àndal sëñ Mor Anta Sali xam ngeen ne Maba Jaxu ca wooteem bu siiw boobu woon fi jullit yi ngir ñongal seen lislaam fii ci Nioro maanaam fii ci tund bi mu ñëwee nag moom mu dëkk si Porokhane nekk fekk soxna si nag di def bu soxlaa ndox ci teen bi lay ñëw kon teen bi soxna si fekk na ko fi ndax wax nañ ne ñi nga xam ne ñoo am yoo cosaanu Porokhane ay séeréer rek i tukulóor lañu nee nañ sax séeréer ñoo ko fi gas wax nañ it ne dëkk bi amoon na yeneen teen waaye teen bi da coo gënoon a beru ku wax xam teen xam xumbaayam ak coowul jigéen waaye bii moo ci gënoon a ñàkkit coow moo tax soxna si taamu woon ko ñëw di fi ut seen ndox waaw loolu daal barke boobu nag moo taq ci teen bi ba ñu wax teenu Soxna Jaara waaye bi mu fi ñëw fekk na fi teen bi. kon sëñ Balla ginnaaw barke boobu nga ñu tuddal mel na ne soxna si am na ay xarbaax yoo xam ne xew na fi ci teen bi ci jëmmam ci sàkku ku ko kilifaam googu di sëñ Mor Anta Sali doon sàkku lu am ndox loolu moom noonu ci mën a dikkalee. waaw loolu moom mooy barkeb teen bi rek ndax barkeb teen bi soxna si daana fi wut seen ndox waaye wax nañ ne am na bis sëñ Mor utuloo ko ndox mu muy jàppe mu ñëw ba ci teen bi fekk fi baag waaye xalaatul nag muy ñibbi te yóbbul ndox mu daal di tabbi ci teen bi nga xam ne bi ko waa dëkk bi yégee bi ñëwee di ko génne ci teen bi moom bi muy génn mi ngi ak satalu gu fees dal ak ndox waaw tabbi googu mu ca tabbi woon nag moo gën a réyal sax barke bi ndax day wone taxawaayu soxna ci borom kër waaw loolu moom am njàngale la moo xam ne képp kuy jigéen war ngaa xam li nga war a taxawee ci sa wetu borom kër. loolu mooy yitte ju kawe ji loolu it lépp moom ci barke bi la barke bi sax xam naa looloo ko gën a indi nag ndax tabbi gi mu ci tabbi moom siiw na siiw goo xam ne képp koo xam ne soxna nga ca bëgg lu baax da nga ca roy waaw loolu moom am na wax nañ ko. kon soxna si am fu mu bàyyi teen bi am fu teen bi yegg si léegi ci ay jéego ci defaraat ak yeesalaat ngir dëppale kook jamono loolu lañ ci mën a indil. waaw fii nag Porokhane waxuma la sax teen bi waaye wax naa la lépp lu fi am rek gannaaw bi sëñ Bassirou sancee Porokhane lépp lu fi am Cheikh Moussa Bassirou kon dañ ko ci ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla doole ay leeram waaye gannaaw moom it doomam ju baax jii di Serigne Bassirou Mbacké Porokhane moo taxaw lépp yeesal yi fi am yëpp ci moom la jaare yàgg nañ koo yeesal nag ndax tudd nañ ci bëri tudd nañ ci sëñ Modou Mamoun borom gaawaan waaye li ci mat a jàpp daal mooy lépp luñ fi yeesal daal
ci ndigalu Cheikh Moustapha Bassirou la mas lañ ko amee li ci gën a am solo te Cheikh Bass Porokhane moo ko taxaw waaw. nga bokk ci askan wu baax ci seen maam sëñ Mor Fati ku ko wax sa xel dem ci sëñ Bassirou teen bi ngeen amoon ci ndigal ci tàbbal ci seenu ñaq muy yeesal ko yow nga bokk ci ñi gën a fës ci ñi jiite liggéey bi su ma bañul wax sax ne yaa jiite woon liggéey bi loolu lan nga ñu ci indi plus amplement. waaw loolu dëgg la ndax bi nga xamee ne dem nañ ñun sëtu mag ñooñu àndoon ak sëñ Bassirou di sama maam Ibra Fati di sama maam Massamba Fati di sama maam Mor Fati ak seen i jigéen seen sët yi naka jekk dañoo amoon daayira bu ñu tuddee daayira sët yi nga xam ne dañ doon def at mu jot ñu dajale seen i barkeelu yóbbul ko Cheikh Mountakha moom lañ ko njëkk a defal boobu neewagul xale bi nga dem xamee ne dem nañ nag ba sëñ bi toog dañoo dem fekk ko Touba ne ko dañoo bëggoon ci sa ay gii ñu am ci loo xam ne dañ ci wane suñu Pastef ñun askanu Mboubeen ñu wax ko sëñ bi tontuñu ca waaye nag ndigal li moom sëñ Bassirou Mbacké Porokhane moo ñu ko utali waaw moo dem wax ceeg sëñ bi ba ndigal li ñëw bu ko defee nag bi ndigal li tabbee nag moom ci boppam moo ñu wax ni ñu ko war a defaree waaw lii nga fi gis yëpp nag ci biir ndigal loolu la xam naa dañ dugg ci détails yi waaye ndigalu sëñ Mountakha jaara ci Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké Porokhane moo tax ñu jot ci liggéey ba def ko nii ñu ko def. tabax bu toll nii ku ko xool xam ne ay fukki dërëm ak fukk ak juróom ak fanweer defu ko koppar dëgg moo ko def ginnaaw bu ngeen fàggoo kasbul xalaal muy alal ju lew ngeen fas yéene ko taxawee dikkaatul ñu amplement ci li nga xam ne mooy construction bi ba barab bi mel ni mu mel. waaw tàmbale ci construction bi xam ngeen ne teen bi meluloon nii wërëgal wi ci njëkk a nekk moom la ñu yeesal waaye bi ñu ko daata yeesal nag sëñ bi dafa ñoo wax ne li wër teen bi 15 mètres kanam ak gannaaw penkook ndeyjoor ak càmmooñ lu mat 15 mètres ñu miire ko mooy miir bi ñu nekk biñ ko miiree ba pare ñu def ci ñaari portail mooy bee ñuy duggee ak bii wëreel nag portail yi ak ay grilles mur bi ak ay grilles biñ ko miiree ba pare ba mu mat nag lañ door a jël wërngal ba nekkoon ci ba kiyoon teen ba ci lañ ko tojee yeesal ko gën koo yàkkali gis ngeen ko noonu mel karale gan bitti beeg yooyu yëpp waaye jëmmi teen bi nag li tax ñu def ci bassin yooyu ci biir teen bi dana def mu magal masaan jot demande bi day bëri ba nga xam ne day déey loolu yi nag lañ bëggoon def ci sunu yéene bassin de stockage yooyu ñu wërale teen bi buñ ko masaan duy ba mu fees di ko jox taalibe yi bala muy jeex dana fekk teen bi nooyi ba amaan ndox may fàttali nit moto pompe mooy xëcc ndox mi ñaari moto pompe lañ ci defoon mooy xëcc ndox mi di ko duy ci bassin yi. nga xam ne li nga ma tuddal yëpp sëñ Balla askanu Mboubeen ci seen maam yu baax yooyu ñoom ñoo ko fi taxawal. suñu réalisation daayira sët yi la moom wax dëgg yàlla loolu moom daayira sët yee ko fi def ni mu mel daal moom taw féex la goo xam ne moom sëñ bee ñu ko jagleel ndax lu toll ne teenu Soxna Jaara di symbole boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit ñu jox la ko di ko yeesal loolu taw féex mënu koo gën a yaatu te loolu dañ koy sante suñu maam yi parce que ñoom nag ñoo nekkoon ci gannaaw sëñ Bassirou xalal leen yoon bi nga xamee ne sëñ baa ngi taxawal fii Porokhane di ko yeesal ñoom la ca àndaloon loolu sëñ Mountakha mi fuñ jataay ak moom rek mu fàttali ñu ko waaw bu Porokhane dëgëree ak Daaru Minam sax seen maam yi am nañ ci wàllu bu am solo loolu nag ndokk bi nga xamee ne ñun xam nañ ko ba sóoba ca loolu ba am ci taw feexu bu ñëw di yeesal teen bi alhamdulilah. yan kàddu ngay tëjee sëñ Balla ci mbokki taalibe yi lay teewlu di la seetaan. waaw di sant rek di sant bu baax a baax di nuyu ñëpp màggal Porokhane lañ nekk mbooloo mi bëri nañ màggal gi des na sax gannaaw suba la waaye gis ngeen dëkk bi fees na del loolu mooy wane pas-pas bi nga xam ne mbokki murid am nañ ko ci soxna am ko ci sëñ bi waaw pas-pas boobu nag ñu ngi leen moom sëñ Tuubaa kenn du ko amal di neenal ñu ngi ñaan suñu borom gën koo dëgëral at mu jot ñu daje fi ci am ànd ak xéewal ak kattan yu bëri ca Cheikh Mountakha Bassirou bi nga xam ne mi ngi fi ñëpp xam yéenam ci yoon week ci lislaam yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba lépp lu mu bëgg a def ci yoon wi mu def ko ba def ci lu kaw jot cam ànd koog ñun nag Serigne Bassirou Mbacké Porokhane bi nga xam ne mooy borom dëkk bi ñu ñaanal ko li muy liggéeyal Soxna Jaara mu am ci lu kaw jot ci ànd koog moom. xanaa kàddu gu gàtt rek ci askanu Mboubeen wi nga xam ne seen maam yi ñoo leen xàllaloon loolu comme ñoom ñu ngi lay teewlu ci ñaax leen ak gën leen a soññ ci liggéeyal sëñ Touba rawatina sëñ Bassirou. waaw loolu kay moom xam naa ne sax soññ bi moom soññ daa baax rek waaye ñoom seen yitte
yëpp loolu la waaw gannaaw bi nga xamee ne daal maam yi xal nañ yoon wi suñu borom nag defal ñu tawfeex bañ xam loolu ba topp ci ca tànk ñooña li ñuy ñaan rek mooy ñëpp ñaanal ñu gën a dëgëral suñu pas-pas boobu ba léegi biñ sosé daayira bi ba léegi at mu jot ñu boole suñuy at yi ñëw jox ko sëñ bi waaye fépp fu ñu dégg liggéeyu sëñ Tuubaa ñu dem wuyu liggéeyu lislaam sax laa yor ñu dem wuyu ko waaw loolu moom ñi ngi may seetaan dañ leen ñaan rek mbooloo askan wépp ñaanal ñu gën a dëgëral suñu tànk yooyu. côté perspective fu ngeen ci toll ci rawatina teen bi. waaw teen bi de moom ñu ngi ci doon wax mise en bouteille waaw gannaaw bi nga xamee ne gis nañ ko mu am Makka ak ay nu raxmati Touba xalaatoon nañ ne lu mel ne màggalu Poroxaan buñ ko defoon mise en bouteille dana mën a tax ba pare sellal ndox mi kilifa yi ñëw ci màggal gi yëpp moom di rek lu ñu nekk ci màggal gi naan ci ndoxu teen bi. waaw mbokk taalibe yi nga xam ne dañu ñëw di seere it buñ ñëwee ñu jox leen seen barkeelu ci bouteille ñu yóbbaale. waaw loolu moom perspective la ñu ngi ciy xaar ndigalu sëñ bi waaye loolu moom perspective la boo xam ne daal daayira yi am nañ ko waa sët yi am nañ ko waaw. sëñ Balla Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la siyaare waat di la ñaanal yow it nga yàgg te ànd ak wér te ànd ko ak ñun. amiin yaa rabbal maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar